neena muy nañu ñu ñep dental ngal dente didi de fofof neena mbolo mi ñaari mbolo yep ak ci ñeñ ñep ñuy na yep e dendangal dental e Allah addi e der Arafat hikka ak mbolo mbolo yi nga xamne Yalla indina len ci bi Arafat ren e dendangal be Allah hoddiri ina nguri ina ngoni e der l'islam ak mbolom ñi nga xamne Yalla dogal na dundu nañ te ni ngi nek ci bir l'islam ala ko hali wonbe e der lawol sheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu waxatuma nak ñi nga xamne nek nañ ci bir l'islam ñi rax ci dolli nek ci bir tariqa sheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ci fori sifa dental ngal khassatan neena ci bir talibe cheikh tidiane nak radiyallahu ta'ala anhu rawatina nak ñi nga xamne yalla dogal na dañu ne dañu melo wo ci melo mbolo bi ci melo wo xamne bu jagle cierno wi nde wonno dental ngal kam kala l'islam ina e der dental he cierno neena naka fekkon ne dental bi kam bepp l'islam l'islam kep ku nek ci bir l'islam mi ngi ci bir dental bi heddo non be Allah hoddiri kañum en ina limti ina ngaskitini koye mum en e der dental he ko hen ngoni kadi ko hen ngollata neena li ci dess nak moy ñi nga xamne Yalla dogal na ñom dañu limo ci seen bop ci mbolo mi nañ bokku ci mbolo mi nañ limu ta tam jëfu mbolo mi tam nañuy jëf cierno wi eden ñaago Allah fofof yo Allah jaban en dum e mojjere mum e ñurum deeru mum neena ñi ngi ñaan Yalla lepp nak Yalla nañ ko Yalla nangul ci mbaxam ak ci ngeneelam cierno wi julbe arbe hajjube fofof eden ñaagi Allah moni fof yo Allah jaban dum kambe fofo yo Allah jaban be moni fof e sifa mum e alhali mum eno way waade fofof kambe fofo yo Allah jaban be cierno neena ñi ngi ñaan Yalla mbolum nit yo xamne ñew nañ ci ajuren wi ñi ngi ñaan Yalla ñom ñep Yalla len Yalla nangul ci nek Yalla na la Yalla nangul sa aj ak musa melo mel ak musa mbir mel yep ak no man ti mel yep ngi ñaan Yalla ku nek ci ñun Yalla nako Yalla nangul ajam o wi eden ñaagi Allah yo Allah jaban en golle ci meden mojji fofof o ya fo en pergite meden neena ñi ngi ñaan Yalla Yalla nañu Yalla nangul suñu jëf ju baax yep Yalla jéggal ñu bép faxastalu bo xamné faxastalu nañ ko ci mom yo Allah wad barké e ci jamé jamen e bes nguuji men e fakuduuji meden néna mi ngi ñaan Yalla Yalla na Yalla def barké ci suñu dérét def barké ci suñu njaboot def barké tam ci lépp luñu fagu cierno wi eden ñaagi Allah yo Allah toonu kongol l'islam e daw kongudi aduna he fofof cierno neena ñi ngi ñaan Yalla Yalla na Yalla kawel kaddu l'islam ci kaw kaddu aduna yeb yo Allah hawridin berde juul be fofof e daw ko nga Yalla na Yalla mengale xolu juliti yeb ci kaw deug e daw deftere Allah e sunna ne la do Allah sallallahu alayhi wa sallam ci kaw tere Yalla ak ci sunna yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah ren julbe do ngoni fof e aduna he Yalla na Yalla wattu juliti ci fepp fuñu nek ci aduna bi
yo Allah ni fitinaaji e leydeele julbe yalla yalla fay tali fitna yi ci rewi juliti yo Allah hebbito leñol nela do Allah fof sallallahu alayhi wa sallam yalna yalla wollu xeptani xetu yonanti bi yab sallallahu alayhi wa sallam yo Allah wat eleydi he dejere e kawral e den ka o wada dum eleyde le julbe fofof neena yalna yalla def ci rew mi dal def ci jubo def ci karange mu def lolou ci mbolom rewi juliti yeb sabu barke Allah enela do mudum sallallahu alayhi wa sallam ci barke yalla ak yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam terno bi leydi Senegal ne kadi yo Allah deydu hen mojjere heride terno neena mi ngi ñaan yalla rewum Senegal itam yalla ci yalla yokku ba xam mu jagle be Allah heni to bange diine e be Allah heni to bange aduna o wiye be nyaago Allah kambe fofof yo Allah wallube e ko resndibe ko walla be no be mojjiniri dum kambe e be ballonirta hen fofof neena ñi nga xamne yalla dalen fetele ci wallu diine ak ñi nga xamne yalla dalen fetele ci wallu aduna ñu ci nek ci ñoom li leen yalla denk mi ñaan yalla yalna leen yalla dimbali ñu baaxale denkaane bobu ñoom ak ñi nga xamne ñoom lañuy dimbalante ñoom lañuy jëflante ci mbir momu o wadana non leedele aduna o fof mi ngi ñaan yalla tam yalna yalla defal nonu reewi aduna bi yepp wi yettode wotani Allah mo Allah resti leydi ni one kadi hono Abdoulaye Wade eden nyaago Allah yo Allah wallumo wallamo mojjino mojjiniri leydi di kanko e wondi be makko be fofof nena mi ngi ñaan Allah tam Allah beydana mo sembe e cialal nena mi ngi ñaan Allah ki nga xamne tam mom la Allah denk rewmi tay mi ngi ñaan Allah yalna ko Allah dimbali mom ak ñi nga xamne ñooñ la andal yeb ci liggey bi yalna len yalla dimbali yalla yokku ko wer yokku ko katan yokku len wer yokku len katan o wada nonon leyde le juul bebe fofof bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu defal nonu nak reewi julliti yeb ci daraaje yonante bi sallallahu alayhi wa sallam cierno wi teddu ngal ngal Allah wadi en Islam wadi dum e Makka e Madina o wi eden nyaago Allah yo Allah beydu teddu ngal ngal beyda dum ne kadi beyda ngal teddu ngal leedele julbe fofof neena mi ngi ñaan Allah tam teranga bi nga xamne mom la Allah defal l'Islam def teranga bi ci Makka def ko ci Madina mi ngi ñaan Allah teranga bobu yalna ko Allah yokku yalna yak Allah yokal teranga joju tam mbolom rewi julliti yeb won be hen bene kadi Allah feew na be walla be no be pewniri neena ñi nga xamne tam ñoo nek ci rewmi mi ngi ñaan Allah yalna len Allah jubal dimbali len tam ñu jubale bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam eden nyaagi Allah yo Allah jaban en so en ko to yi to cuudi moni e men fofof beydo yidde Allah e hulde Allah e gollude jamiroje Allah e woppude kade Allah e yidde julbe fofof neena li ci dess nak Allah dimbali nañu
jeeyu ajbi matna ñu ngi ñaan yalla yalla nañu ko yalla nangul ñu dess nak moy suñu dello ci suñu bereb ku nekk ci ñun mi ngi koy denku nañu gëna soppu yalla gëna ragal yalla di jëfé ndigalu yalla yi di bayyi téré yalla yi ñu soppu tam boolam julit wu nekk yo allah neewunan en oum yo allah wadan en oum ñu ñaan yalla yalla nañu yalla yomb Jerno wi mawbe kadi be Allah hoddiri ngardi golle de hono Jerno men Jerno Abdul Aziz Jerno kanko e minni ko en hono Jerno Ibn Umar Jerno e dendangal bibbe makko be o wondi e golle de ko wi kambe fofof eden nyaago Allah ngi ñaan yalla yalla nako yalla dimbali mom ak ñi nga xamne ñooñ la andal yeb ci liggey bi yalla len yalla dimbali yalla yok ko wer yok ko katan yok len wer yok len katan